Voilà donc salam alaykoum mbokk yi di sétane le djolof kom ñu leen di sant leen gërëm baaxa baax donc ñu ngi fi nga xamantene mom modi mairie bu daara djolof jakkalu xamantene moy le premier ministre de la commune di momar ndjay mao donc ñu ngi koy sant di gërëm encore une fois ci limu nangul interview bi di wax ni itam ñu ngi ci fièvre bi nga xamne modi coronavirus ci réewum sénégal bi mu joggé fi nga xamne modi chine dugg ci europe ñeu états-unis ñeu fi nga xamne modi sénégal waye ba légui on touche du bois daara amugul ben cas donc monsieur le maire dañu bëgg rek nga ñëwul ñu ci li nga xamantene mom le mairie d'Ara def dans le cadre de la riposte contre le coronavirus bismillah min setan rajim bismillah rahman rahim jërëjëf daoud ma ngi lay sant di la gërëm di nuyu kep ko xamne ki yaangi setan ci sa télévision bi di ñaan li ñi wax ci interview bi do xamne day jëriñ wa askan bi surtout wa djolof particulièrement wa commune de Dar ñi ngi nuyu kilifa diine yeb kilifa ar yeb mag ak ndaw goor ak jigen suñu conseil municipal ak kep kuy yewo Dar Djolof ñi ngi lay nuyu fièvre bi depuis bu duggé ci réew mi ñun dañu téro jël suñu matukaay juroom ñaari fan ci mois de mars dañu wot ci ben réunion bo xam bi kep ko xamne ki yaang ci kurel bo xam bi yang yëngatu ci affaire bi muy district sanitaire muy gendarmerie muy conseiller municipal di député yi organisation des acteurs yi nek ci commune de Dar dañu tok waxtane ah fièvre bi kete amna mi ngi dugg ci réew mi nan lañuy def ba aré ar suñu commune yalla may ñu ñu def ben réunion fi wax ne Dar kat amna problème bo xamne bi war nañ ci jog muy luma bi am dimanche bu jot marché foray bi am dimanche bu jot fepp lu nit ñi jëg bu bitim rew di fi jënd ci ay nak wala ay jur ñu ne nañ fexé ba tejj marché bi su ko luma bi tejj foray bi lool nak mu doon mesure bu jafé jafé bu waroon jël bi ci top ñun ñoo ñëk installé ay barigo bi ci def ndox ak eau de javel jëf sabul kuy dugg ci dëkk bi nga raxos ñu di ci sante di gërëm le responsable du district sanitaire de Dar le docteur Ndjay le commandant de la brigade de Dar le commandant le major l'adjudant chef lo bi nga xam bi mo ñu jappalé mais surtout nak wa Croix Rouge yalla def na ñun ñu jël ay matukaay jënd ay produits jënd ñaar fukki barigo yu mag yu 200 litres def ko ci biir dëkk bi li war marché bi li nekk mairie ak fi ñuy jaayé pour képp kuy ñëw ci marché bi nga rax sa loxo and ci ak équipe Croix Rouge bo xam bi man ci la bok parce que do na jité Croix Rouge Daoud Fall jël secouriste yëpp ñu ñëw diñu jappal lu mat ñeen fa ko wala juroom fukki secouriste ñu ngi ci xey di ci gont kon nak liggéey bobu mo tax ñu mëna aar suñu dëkk ba tey amna opérateur équipe ñuy jox ay produit muy ku melne maram sal ak ngadjel ka suñu député yi ku ci nek jënd nga ay produit distribuer amna yenen acteur yo xamni commerçant yi jënd nañ ay produit distribuer ci dëkk mais li gëna importance moy nun biñu dajé suñu conseil municipal dana jënd ay produit di désinfecter baxna def nañ ci lu toll ci 3 millions 4 wala 3 millions 5 ñu ne lool doyul état mu ñuy dimbalé leen ci delu ci lek ci ci ñu wara indi nan wut suñu budget ñu def virement de crédit parce que xam nga ne bép commune bu nek ci sénégal doon débat ci budget en 2020 mëno won prévoir na fièvre bi dina fi ñëw au mois de mars donc prévision yi ñu defoon pour les secours doyul won 2 millions lañ prévoir won ñu ne nan def virement de crédit su ñëwé ñu dolli ki ci conseil municipal voté virement de crédit bu 10 millions ñu am légui 10 millions ak ñaar ñu jënd ci 30 tonnes ciép
pour 11 millions ak lu top jënd ci 250 paquets de savon lolou moy bi nga xam bi moy 10 millions ak ñaar yi nga xam bi jël nañ ko ci budget daara ci komkom équipe municipal duwol ko ci jël nañ 1 million def participation ci force covid 19 bi nga xam bi suñu président muy Ali Sall def non commune bu nak na genn 1 million contribuer ci budget état lolou aussi joxe nañ ko so xayma lolou pratiquement ak li nga xam bi jox nañ carburant de 60 muy 7 millions jox gendarmerie 1 million ak contribution bonde fofu ñi ngi ci tollu ci 20 millions 755000 donc pratiquement 21 millions di lañ joggé ci commune Daara dem ci li nga xamné bi moy sun participation ci faire fever bi lol doyul ki ñi nga xam bi ñoy tayer ci dëkk bi ku ci nek def nga contribution ñi ñaw na lay masque indi maire bi am na yo xam bi député ñoo leen financer muy ku melne ani yambang ku melne ndey fatou gisse ku melne bouna sall wala ku melne mbaxane mbay ak li nga xam li nak amna ben opérateur économique muy gora adj di am ben confection fele ci dakar neena dinañ may juroomi jundi masque su ñewé ñu sédel ko wa dëkk bi su ko défé képp kuy xey sol masque parce que pour xex fièvre bi dañ né dañuy rax suñu loxo régulièrement dañuy garder distance yi mais surtout dañuy tak ay masque kon nak kula kula may juroomi jundi masque mel na na régler sa problème ci fenn yi leen ko jëli su ko défé lolu leen xamné ñi ngi koy jël ci ar suñu fièvre bi mais nak di sante di gërëm képp ko xamni ki yaangi district sanitaire te docteur Ndiaye jité la képp ko xamni ki yaangi jappalé le commandant Lo ak surtout de regroupement des chauffeurs ñi xam bi ñom aussi dañu am ay brigade yi xey di wër dëkk di xol auto yi dugg ci ya fan lañ joggé ñan lañu pour que su ñëwé ñu arrêté len contrôler len bala ñuy dugg ci dëkk bi dafa naan liggéey bobu motax batay yalla may ñu ñu aar suñu commune ba fevru dugg yalla na continuer yalla bu fevru dugg ci commune Daara dafa naan loolu la disposition nga xam bi jël nañ ki fi ci commune bi te acteur yi ñu jappal ASC ñi ngi liggéey seen koñ ku ci nekk dajale nga li nga am dimbalé ñi ci doole ya fa nekk ñi nga nekk conseil communal de la jeunesse def nañ liggéey bobu def nañ un travail de sensibilisation distribuer nañ ay produits association étudiant yi nek ci yenen dekk te ñew fi depuis bind arrêté teje université def nañ sen mobilisation def nañ ay sensibilisation distribuer nañ ay flyer ñi ngi continuer def liguey kon ñoon ñep en tant que maire de la commune de Daara dama len sen di len ngeureup bi affaire bi commencé conseil municipal bu Daara da nek comme amugo ñu temps def conseil municipal def des virements de crédit képp kuy conseil municipal na nga ñëw indi sa contribution ñu dajalé ko ñun ñoo fi ñëk def action dimbalé nit ñi en virus surtout borom Daara yi dimbalé len en prix détergent def na lool motax liggéey bi yom batay lool doyul amna ay courriel yi fi nak guddi ko jot ñu défar ay rër yobbu ci Daara kon nak ñoo ñu def lool dañ leen sante di leen gërëm li nga xamni bi war nañ ko sédélé amna doomu département ñu Aly Nguy Ndiaye may nañu fukki tonu ciép may ñu jooni lit ak ñaari témèr diw ñu nañ ko jox wa dëkk di leen ko sédélé ci fenn suñu rak suñu doom Samb Ndiowen ka amna lo xamni war na ko def ci commune aussi ñu koy xaar koku di ko sen di ko gërëm li ci top moy li ñu am ci dëkk bi moy xam nga ne ci programme bi di ñëw te président de la république xalaat ko muy xalaat bu rafet mu ne nañ jappalé commune bu nekk Daara so xolé li ñu am moy am nañ juroom ñent témèr ak ñaar fuk ak juroom ñatt bu nekk ci registre national unique lolu moy li nga xam bi quota bi registre national unique bu Daara am ñu doldi ci juroom ñent témèr ak juroom ñent fuk ak ñaar yo xamni mo war nek le ciblage complémentaire
lolu liggey bobu délégué de quartier yi ak commission yi taxone na les différents quartiers def nañ liggey bi ba lolu yembul ñu né lolu doon parce que lolu so lan dajalé juni nit la ak juroom ñent témèr ak ñaar fuk daara ñen fukki juni nit ak fi dëkk commune daara conseil municipal né ma ah monsieur le maire nañu waxtaan xol li ñu am ci ciép nañu cibler 800 ménages ñu dimbalé le parce que am nañ 30 tonnes al ngi mañ di ton moy 40 tonnes suñ amé suñ cibler 800 ménages né mëna dimbalé mo ngi xam bi nekkuñu ci registre national unique nekkuñu ci ciblage complémentaire mais ñu néw doolen té nekk ci dëkk bi té fièvre bi yaq seen liggéey muy so amu dé chauffeur so amu dé ay mécanicien so amu ay borom daara so amu doon ño xam bi dañ doon xey di gontu gontu continue xam nga liggéey bëpp mo soxé donc ñu lool suñ ko défé yalla dina ñu may ñu mëna dimbalé ñaari juni ak juroom ñaar témir ak ñaar fukk nit ci dëkk defna lool suñ ko défé melna daara yëpp dina leen dimbal li nga xamné mom la nit ñi xaar ci président de la république préfet am commencé na jot ciéb yenen produit mi ngi ñëw parce que lool quota la bo xamné li su ñëwé da leen dimbalé ci ciéb dimbalé leen ci diiw dimbalé leen ci li nga xamné bi moy ay pâte alimentaire defna loolu su ñëwé nit ñi dinañ am lo xamné dinañ ci mëna téy di ñaan yalla nak bala loolu ak ci sax fièvre mëna genn ci réew mi ba nit ñi mëna déllu waat seen liggéey ñu jëm ci walu ciëb yi nga xamne moom la meilleur dégagé manam pour dimbalé askan ñepp ñu naan dafa xaw yéex té bu léegi sëdd lu bu ko nak waral lu wa sëdd lu mu kon parce que bala nga koy mëna sëddalé nga xam ñan la état di dimbalé parce que mëno jël ciëb di ko sëddalé jox ko ko xamni ki déjà amna bourse familiale parce que quand bourse familiale yang ci registre national unique bi ku ñu recensé won identifié la té amago bourse yang ci registre national unique lolu dañ ko waron xol quartier bu nek dañ dem xol ñan ño lek ci liste bi ñan ño fi nekkat ñu fi nekkul est ce ñom ñepp ñing ci quartier bi lolu tra liguey la bo xamne bi jëlal nañu presque 2 semaines bu paré ñu def ciblage juroom ñent témèr ak juroom ñent fuk ak ñaar ñu doon def ciblage complémentaire xam nga lolu quartier bu nek commission bo xamne bi fukki nit ak ñatt fa nekul fukki nit ak juroom ben ñoo doon def le travail de recensement koku mënu ñu ko def en une semaine wala ñaar bi ci top su lolu paré ñu def un recensement complémentaire dafa sa dire que ñatti recensement ngay def pour xol ñan la commune daara wara dimbali dem le wa représentant d'action sociale ak ministère du développement communautaire ñew fi daara ñu xol liggéey biñ doon def liggéey paré na ba valider nañ ko ba tay ci ngone wala suba din ko jébal le préfet du département de Linguère donc liggéey bobu mo la doon xaar mu paré ñu soga xam kan la commune daara mëna dimbalé dama na légui nak ñiñ wara dimbalé xam nañ leen ci fan yi di ñëw dinañ jël disposition yi sédélé ci bobu bala ci bi nga xam bi le président Macky Sall war na ko dimbalé askan dër ñëwagul parce que mais commencé na réception bi au niveau du département de Linguère li ñi teunk moy dañuy dajal lepp Linguère su paré ñu def ventilation bi indi commune bu nek sa quota su ko défé ñu mën ko distribuer ñu mën gëna rafété dafa ni amone li nga xam dañ ko amone tentative bo xam nañu le préfet dafa manam autoriser ñu defal manam ñu dimbalé askan pour ñu jaay seen ay jur jël lënd ak mbag pour nag yi jël talata alal ba alfas aljuma pour li nga xam ne moo di xale ak bëyi loolu ci mu noor coow lu bëri ba nga xam ne léegi dakkal nañ ko est ce que mairie daara implique woo ni est ce que exactement léeg-léeg loolu dafa amoon problème boo xam bi effectivement préfet dafa yàkkamti woon parce que dan nag rek na toog waxtaan si ak éleveur yi ñu xool nan lañ koy tënke malheureusement ba ñuy def réunion bi mairie daara fekkewoo ko commandant de brigade fekkewoo ko le responsable sanitaire de daara fekke wu ko motax bën ko lancé mu gis ñu gis ne amna ay jafé jafé xam nga soy def dara mo am ay jafé jafé té liñ bëgg moy ar dëkk bi ba képp ku yoré fébr do fi dugg mais kërok bën ko essayé lundi
gis na ne fu nek ci Sénégal nit ngi fay deug te xamuñu ko indi fever ensuite fon kay defé amul organisation bo xamni bi man na taxaw ñu neen nan toga palataat ke xol nan la gëna mëna rafété def na na motax préfet na lool nañ ko dakkal bañu togaat ñepp ko xamni ki am nga ci wal war ci waxtaan ñu xol nan lañ koy defé pour que mu gëna yomb ci ñepp puisque loolu lu jafé la puisque so xamul ni fi ñew té gis nga né bëd bu set nit yegg moto dugg ci dëkk bi wut auto di wër ci all bi pour jëm fay dugg té gis na loolu moy indi fièvre yépp ci dëkk yépp fi am contamination communautaire loolu ko indi ñu né nak ba la ñuy gañ suñu éleveur yi fekk dañuy bëgg jaay nan leen organiser so set lo dara organiser nan leen ba ñu fi jaay ay nak ñu fi jaay xër mais rassemblement bu bari bobu amul ko nak ñu ñaan askam nak ñu may ñu xolaat nan lañ koy organiser nun koy def ba nga xam élection bi suñ ko commencé té ba la fay nit di ñew di jënd nga mëna jël disposition yi mëna yi nga xam bi mom mo tax mbi la art fièvre bi ngay raxsu di respecter distance di sol masque parce que def na né di takay wër sax légui lañ ñu wax parce que loolu so koy def rek yalla mëna arni mais suñ témé bay jaay ki ñew du sol masque xamoo fuñ lu joggé do raxsu loxom man na walu ñu bari loolu lañuy ñaan yalla bañu duggal fièvre ci ñu département bi bañ ko duggal ci commune d'Ar ci gën d'Ar mu nekk digënt Touba ak Louga té fofu yépp corona bi amna ko loolu aussi est ce que titre dëkk bi tuti wa loolu ñepp titre nañ ci parce que d'Ar dimanche bi bo gis nit ñaangi ñëw di jënd di jaay ñi ngi contrôler ñi fi dugg ñi ngi def ay test heureusement dañ wax alhamdullahi rabbil alamin test yoy bu ci ñew résultat négatif la ñam kon nak yalla na continuer mais ñi ngi jël toutes les dispositions so xolé liver marché bi ñang fi def système de lavage croix rouge duñ ci jappalé képp ku fi ñew di gan ñi ngi lay contrôler di vérifier def ay test parce que dañ né lool moy art suñu dëkk mais xam nga né so nekké digënté Louga ak Touba té fièvre bi nekk ñi jëgë walu di jël pisi di ñew duñ len di contrôler duñ vérifier day indi ay jafé jafé kon nak liguey bi nga xam bi district centre mi ngi koy def gendarmerie ñi ngi koy def regroupement des chauffeurs bokku ci di len jappalé def na ñooñu yalla rek mo len man fay yalla len yalla fay ba li ñu liguey di ar dekk bi batay yalla may ñu fièvre ban fi dugg ba ba fièvre bi genn ci Sénégal voilà nam gendarmerie ñi def seen liguey ci dekk mais on s'est rendu compte que dekk bi amna problème de sécurité parce que même ci bi ko ci couvre bi amna ben way bo xam dañ ko guddor nangu ak ay mo ay xalis bari bu avant lolu ci amon na fi ci dara est ce amul ben appel bo wara lancer développer ci sécurité dara wa appel sécurité dara def na appel bi ñi ñëk lancer moy ñu renforcer effectif bu gendarmerie jox len auto yu doy ñu mën di def ay ron ci bir dekk bi ak li wër dekk bi lolu moy li nga xamni bi ñaan nañ ko état bi ñaan ko gendarmerie ñaan ko ministère des forces armées pour ñu jappalé parce que daara da fay dëkk bu reuy ñepp di fi ñew ñepp bëgg fay ñew parce que kom kom bi da fi bari benen appel bi may lancer wax na ko ci émission radio yi ma def yépp mëno dem jaay say nak am ay millions def ko ce poste tudd bo xam fi amul ben sécurité té ñey ñew ci luma ba ñey ñew ci foray bi ñepp jubuñu amna ño xamni ñi ngi ñew di repérer kan mo fi jaay nak kan mo fi bari xaaliss su ko defé yow so jaay sé nak wala nga dem sa boutique jaay ay million def ko sa poste yobbu ko ci kër xamulon amul ben sécurité ñi nga xamni bi lool moy seen métier da na la top ay fan wala ay wér dem nan comme nan six major six wax na ga dans yi ci ben émission bu def dan lay top ay fan wala ay wér bu xamni yow mi dajali nga xaaliss bari te fi nga dajali fi nga denc amul sécurité mais su gudé ñëw tax sa kër nangu xaaliss bi am bi nga denc fofu yobbu ko c'est à dire ki koy def xamna xaaliss bi nga yoré na la tollu xamna fa nga koy denc xam nga fokay denc sa kër su ñëwé li am dañuy tej ubi sa kër yew la jël xaaliss bi jël sa auto dem su fekkone li nga jaay ba ngone dang ko yobbu barke ci parce que ci banque bi def nan kenn dul agresser kenn di ñew nangu sa xaaliss yalla yaakaar na bu jëre ko ci ñoo xaaliss mais duñ la ray parce que ba lañ suñ xamé ne yor lo xaaliss duñ la agresser parce que ñi lay top
topuñu la ben fan topuñu la ñaari fan peut-être ay wër lay top bo xamni ki kat amna xaaliss bari bo xamni suko jaayé du ko yobu bank kërëm la kay déposer so démé ba gis né bank yi liggéey daara jël yépp dañuy liggéey dimanche dañuy permettre opérateur économique bu fi nek so jaayé ba paré nga dem verser bank mu sécuriser so jaayé bari bay ke sa boutique amulo coffre fort bu deugar yanone fi sax ay coffre fort mais kon li gëna am importance li sécurité muy ki commerçant kuy éleveur so jaayé ba ngone nga am ay millions demal nga ubi compte nga verser xaalib suko défé nga am sécurité wa légui ban après rek lay lancer jëmele ko ci ñu arfer nga am ko wa appel may lancer moy li nga xamné bi ministère de la santé mingi recommandé ministère de l'intérieur jël ay dogal den ko appliquer ministre des transports wax nan lañuy déplacer wu defna lolu suko nit ñi respecté fi am ben pro ministère de la santé nan nañuy raxas ñuy lox nañuy sol masque nañuy respecté distance nañuy fagaru ba nga xamné bi képp ku genn soy genn ci kër nga raxas soy dugg ci nga raxas sa yéré nga solon soko mëné sumi nga wër ko ci naaji ab diir sokoy duggal dina bax dem nañ sax bëne légui kuy duguti ci kër sax na nga fomp sey dal ci ndox ak eau de javel ak ci bëng ak serpier bëng xam bi do duggal ben microbe ci kër gi nga dem nak nga sangu ba set soko defé lolu moy ar askan bi ci top ministère de l'intérieur def na fi couvre-feu nit ñi respecté 6h 8h ba 6h du matin bu kenn genn soy genn ci beccëg bi nga sol masque nan lolu dina ar képp ko xamné ki yaangi nek ci Sénégal bi ci top ñi déplacer lan arrêté déplacement yi nit ñi nénañ nañ tok seen kër def lo xamné li suñu déplacer wul rek fièvre bi kenn duko déplacer kon nak dañuy ñaan nit ñi respecté li nga xamné bi le président Macky Sall sant nak ay jawri na mu ay ministre ñu mën ko appliquer ba yalla aar ñu ba nga xamni bi fièvre bi doutu law ci réew mi doutu dugg ci dëkk bi nga xam bi moy Daara Djolof kon nak Daouda ñi ngi lay sant di gërëm di wax na nit ñi respecté leen wax nañ bay tok ci grand place nañ bay di wër te def lo dara kuy dem marché nga sol masque kuy jaay marché nga sol masque def na loolu c'est devenu obligatoire barki dem ma ngi waxtaan ak le commandant lo néna que nañu continuer légui nak di sanctionner parce que bu ñëk dañ doon sensibiliser wax na nañu respecté li lay gis na ne de temps en temps nit genn du sol masque té lolou c'est obligatoire kon nak na nit ñi baye grand place yi nit ñi tok seen kër na nit ñi sol masque na nit ñi di def lavage des mains di respecté distance baye grand place su ko defé yalla ar suñu dëkk di ci profiter nak vraiment di sante sama conseil municipal ñu jappal ci liguey bi sama équipe municipale le secrétaire municipal ak tous les agents de la mairie di sante di gërëm le médecin chef du district sanitaire Abdou Ndiaye la croix rouge bi nga xam bi les secouristes mom ñu utiliser ñu jappalé ci dëkk bi le commandant de la brigade bi ñuy jappalé ci walu sécurité bi ak wa service d'hygiène bi nga xam ne bi am def nañ ci liguey mucc ayib yalla may nañu ku ñuy wax cheikhouna job daf ñu may ben appareil de pulvérisation mairie daara dem jëndaat benen appareil pulvérisation tay service d'hygiène bu daara amna ñaari appareil motorisé de pulvérisation lolou moñu may kérok adjuma bi passé ñu pomper marché ba nga xam bi day aar dëkk bi lolou def nañ ki ñi nga xam bi ñi ngi yëngutu ci dëkk bi di ñu jappalé ñu sant ñëpp gërëm ñëpp yalla bu fièvre bi dugg suñu commune Daouda dal ñi ngi lay sant di la gërëm di ñaan yalla li ñu mëwër suñu commune bi yalla may ñu ci ndam amna lo xam ni sax faté na ko waronañ ko rappeler puisque dañ né soy gën na nga raxus amone fukki bonne fontaine ak ben ubi nan len grâce à l'intervention du ministre Aliou Ndiaye mo fay frais de d'enrichissement ñi def au niveau de la Seno commencé nan ko bi def na ndox gëna bari ci dëkk bi dañ doon xaar koor gi commencé ñi fatali ko sun bay Ali Salah bi nga xamne bi ba mi fi nek daf doon koor gu jot man may fay ndoxu gazal bi takal moteur pour que ndox am ci dëkk bi kon nak coïncide na ak wéru koor bi yalla nañu yalla nako yalla xere aljanna mo ak suñu wajur yalla na yalla yombal dekk bi ndox mi gëna bari
extension bi gëna bari CNO bi remplacer S2 commencé na fi def liguey bo xamné bi en relation avec la SONES ñi ngi am des programmes d'extension bo xam bi électricité ndox dina gëna bari ci dëkk ma ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wa salaam wala jërëjëf monsieur le maire Omar Diaye Mao ñu lay sant le gërëm baax baax ci xibaar am solo yi xamna ne li dina gëna gindi li nga xamne modi askan yi nga xamne ñu ngi doon xaar vraiment sa réaction